waaye aada ji moom na soppi ko day soppi ko. waaw nañ ko daa defee jóg. ci kaar ñëpp jóg jëm si waaw loolu moom waxtu yu mayewu ko. ndax loolu sax mooy atte lislaam. loolu waxtu yu mayewu ko. kon kenn ku ne fa nga nekk. na nga teewlu. dellu ci yàlla. sa kem kàttan. loo mën a dund guddi nga dugg ci jàngal ko jàngal ko ñaan lere. waaw loolu lere ji moom liggéey ko sax moom fàtte. ñaan ko yàlla doole ko daal bi ngërëm. lere gi tam liggéeyal ko pour sax moom fàtte bokk moom waaw kon noonu rek la. waaw bu ci dëkk bi dañu lu mu gën a néew moo ci gën ndax léegi ñiy togg naan ñu bari ñu ko mën ñu koy togg ak ñi ko séddale si biir taal bi kon loolu muy laaj kon loolu la teewlu dellu si loolu tuub jàngal ko jàng sa ñaan sa kam kattan lelee sa kam kattan loolu kenn ku ne mën na ko defam toog kenn ku ne nag mën na ko toog waaye ndaje yi moom waaw sama yow nag na nga koy wax bu leer. mën naa ko wax ak dëgg ko. waaye bu jaar ci suñu amoo. mu maa ko digal. loolu rek mën naa loolu. ndigal rek lay déglu. ndigal rek sa ndigal rek.